accident yi dinañ faat at mu jot lu ëpp juróom-ñaari téeméeri nit fii ci Sénégal muy ñaari doomu aadama bés bu ne xalaat nañ ci nag waxtaanee ko jël ci ay dogal te saafaragul premier ministre ne jot na ñu jëfee ndigal yi. ki la naan sangul nag sa taar la bëgg de monsieur le ministre de l'Intérieur bii ne policiers yi appliqué avec rigueur ba nit ñi takk casque yi moom il n'est pas concerné kon bakkan yi muy bëgg a sauver ñooñu ñoo waroon a njëkk jàppale nit ñi ci mesure bi moo tax yooyu day laaj ñu jël ci suñu responsabilité parce que benn bakkan bu ne am nañ ci responsabilité fii rek Sénégalais yi ñuy dénk li bon mooy def ko te ko ay mesures d'accompagnement loolu moo bon mais bu ñu tegee mesures d'accompagnement yi ba pare day am fu muy toll nag il faut être responsable et avec fermeté oto bu waratul daw Sénégal ñu retirer ko de la circulation. lii saytu gi wone mooy lu ëpp ci accident yi ci nit yi lay jógee loolu it di laaj mu ne ku ne jël ci ay responsabilités am. li ma wax ni mën nañu am tolérance pour le moment sur les questions liées aux emplois de masse encadrer ko avec intelligence mais il nous faut être intransigeant sur les comportements individuels. man keroog bi may jógee Saint-Louis tombé naa ci benn accident ma wàcc dem xool yàlla xam na ni pneu yooyu saretu mbaam sax warul monter pneu yooyu. sur un bus qui fait des tonnes et des tonnes ban visite technique la jaar ak ñaata contrôle routier la romb ci yoon bi li waroon doon réflexe mooy xool ñan ñoo ne woon monter woon jour boobu. ak dernière visite technique kañ la ak fan la ko defee. je pense que désormais d'ailleurs la notation des services doit dépendre de ça. gannaaw accident bu métti bi amoon 6 kilos ci Kaffrine ñaar fukki dogal ak ñaar jëloon nañ ko tey ñu ne ñeent rek lañ ciy doxal premier ministre laaj leen ci xayma gu gën a yaatu laata nag ñuy dem ci états généraux yi nga xam ne dañ koy jagleel wàllu transport. fii rek loolu ngeen koy def nag. li ñu bëgg mooy fii ak le 16 août il faut que ngeen jox ñu de manière beaucoup plus précise ay mesures conservatoires par rapport ak situation bii ñuy dund surtout nawet bii ñu dugg et que tous les services tous les responsables ici présents gën a veiller gën a mettre la pression sur leur service et désormais à chaque accident dinañ ci demander compte. chaque accident. comité interministériel bi ay ministères yu bari ñoo nekk ci biir ak i kuréel muy beneen pexe boo xam ne teg nañ ko ngir indi rek kaaraange ci tali bi.